associatif ma dajale leen ba nekk jóogi nit teg leen fu dul dayee fu dul puubee réew mi lee fi xew parce que jomaay daf fi tere saaga sama avertir ko nee na ma jomaay daf fi tere saaga boo duggatee ci live di wax di n'importe quoi dinañ la buub voilà kenn di ma buub nag ma def sama ponte collectif sama plainte collectif ki ma wax di n'importe quoi ci TikTok ma diddiree sama am yóbbu leen teg leen sur place takku naa ba dëgër dama mën a liir dama mën a jàng aji maas mon cœur maa ngi leen di dégg live bi yéeg na nag masallah aji maas mon cœur lu waay bind xam naa ko dama jàng bu leen ko fàtte de Chérisi ak bébé L du benn si yëpp Chérisi mais bébé L mooy gindi waaw che aji yéen ñi di soxal aji maas naan daa dégg na leer de abdominaux plastique la def man abdominaux plastique defuma bébé L bi nga xam dañuy gindi sa graisse yi def ko sa taat yi boo toogee ci volu aéroport wàcc Sénégal sa taat yi ñu rees dem bokkuma ak loolu man dama def abdominaux plastique yi resserré sama miskili yi ba sama miskili yi ma mel ne jànk wàcce sama biir bi tàndar ko ñaawal ma ko but ba but jël taat yi rafasé sa ay graisse yu mel ni yu wow koŋŋ ciment dangote barka yeneen bi konkoron xeeru raay koy toj du ma ay caaxaan man duma defoon damay def benn yoon mu jeex Galant Travel c'est le meilleur en chirurgie esthétique au Tunis lu leer laa lay wax ku ko ci songu daanu moo mun ñëpp man maa dem ba mel nii bambi demoon naa barke borom Tuuba Mbàkke ba bu may génn ay ans lay tegle su ma teglee ans benn paire ba di riir benn paire ba di déborder ans yi bu tàngaay bu wàccee ans yi di ñaq lépp di ma daal dara metteetuma ci. ki da daan publicité ans yi may la ay ans yi ñëw sa fii ba sa fii. ans yi ñëw ba fii su ma duggee ci piscine ba ans yi soli ndox góor ñi di ma bàyyi su ma takkee soutien yi sama weeni loke yi buntu yi di ci dugg. booy toog sa benn ween bi di génn di dugg si cin bi. loolu su may toog sama benn ween bi dugg ci cin bi musuma gis li yooyu yëpp dalatuma sant naa yàllaa ko mbokk léegi nag Sénégal dama yegg si sama maam ni ma désormais président bu ndaw bu am fulla bi toog ci jal bi nee na dafay tere saaga comme yow doo duggee ci live da ngay mel ni ku gili kom doo gis doo dégg di saaga waa tey nday doo ko defati arrêté sa saaga yi te nga takku ba dëgër mën nga bind mën nga jàng mën nga liir ndax ba jàng jotee dama laa dugal nga jàng defal sa politique sa correct sa plainte collectif na uuru ay ni defoon ku la wax lu la teree nelaw nga capturé ko dajale leen buub leen ñoom ñëpp ñoom leen supercriminal te teg leen sur place xam nga lan moo gën a métti dañ lay wax li ñu lay wax nga leen di tontu ñu lay enregistré. ba pare xam nga lu métti baam bi déglu ma dan naan la sa taat yi ni mu ndawee ajima sa yeeli ajima sa weeni ajima sa nangam nga xëy jug dem defe ji ñu ni kii ñàkk fayda kii lan lay defar kii nii gëmul yàlla nangam ak nangam musuma gis yi façon jinne man dama toog ba mu yàgg xanaa xam nga sama jour anniversaire dama jooy biir Tunis ba tëdd yoo ko seetlu Sénégalais ñoo lay jooyloo ñëpp téem ni ma lii pour lan ma ne acharnement bi lii ku ko teg nit nga dee waaye nag loolu nag c'est fini ni ma toogee nii toog ci jekk ci sama bopp baax ci sama bopp civilisé samay yel déggal ma samay taat déggal ma samay wen déggal ma xam li fi may dox xol may wax ma dajale leen da nga pome barke borom Tuuba ñëpp yóbbu leen supercriminal te teg leen sur place plainte collectif laa def barke borom Tuuba plainte collectif ñu toll nii kay moom doo bëgg a dégg rek dégg kay ak jom na ñaanal rek may ambiance ndaxte ko weeru koor gi xoolal baam bi kaf yi ma jëloon di kafantu di fontu di reetaanantu télé bu mag bi jël ma kan moo waral télé bu mag bi jël ma xale yi may topp li ma bëgg di waxante te yàlla tax kon tey jii may taxaw ci télé bii war nañ ni kii kat am na présence nañ waxante te yàlla tax waaw bu la kon loolu yëpp boo leen ma ko defalee ba ma am ko xam lu leen war ngeen kaf ak man di foo ak man reetaan ak man toog sama live wax jàmm mënoo leen ko ma buddi leen ci biti rassemblé leen ci benn plainte teg leen de côté ñu ma leen di buubal benn par benn dama takku baam bi waxal aji mu débloqué ma def ma ko dara day duul de am na lu ma def de fi mu toll nii daal Adji Mass nee na yéen ñi mu bloqué ñëpp dina leen débloqué may leen seen dernière chance mais nag ngal la bu leen débloqué xaw ma ND xaw ma réglé leen day mel ne leen seen fii ci baara mbay mais baam bi xale yi damaa bëgg nag nañ jënd ci gaam yi léegi fi ñu toogee waaw di xam ne lèvre rose yaa ci mën waaw lèvre rose yaa ci mën gam baa ngi nii gam bu normal suba teel sa gam fekk si la Adji Mass waaw billaay maa ngi fi 10 jours bu sew ma heure bu la neexee ñëwal gam baa ngi nii 4 pièces yëpp 5000 laa koy jaayee
ba pare Bambi yaa gën a yombale xale yi gën leen gaawle Bambi xam nga ñaata jours laa def ci àll bi 21 jours. boo gisee sama tuñ yi musuma gis lii. ñuulul lakkul deful dara. ñuulul lakkul deful dara xoolal ku rëbët ba pare fële nga sedd neex chaque jour day taw. am na yenn xale boo xamante ne xam nga fan la nekk Espagne xaw ma fan sànq message ne ma ne day jënd envoyé ma tuñu ñuul kukk ma ne ko yow lii lan la mu ne moom dafay tux ma ne ko man yooyu dama ciy aay sax. waaw. lépp léegi man yooyu dama ciy aay. numéro baa ngi noonu 929 01 64 jënd leen nag. waaw lii mooy dëgg exclusivité bi laa leen doon jox fii ci live Bambi. di leen wax ne ñëw naa Sénégal ñaan yegsi na te it ngeen préparé escorté ko ci sama chaîne te ngeen abonné loo leen abonné doyul ndax bal yi man nar a def ci télé bi télé bu mag bal moo ma jëlti lu ci waay man. gars surprise la yow Bambi télé bu mag bee ma jëlti. man dañuy xëy rek gis la. dañuy xëy rek gis ma Sénégal ku nekk jaawaloo du kër jàmbur jaawale ko sa kër duma ngaa ko de ngaa ko du ko def sax ni ma ko defee. déedéet. di leen wax ay bal yàq leen belengaan di leen tuudoo di leen tuudoo wax leen ay bal. loolu dina neex nag. barke borom Touba. ma ne ko ci loolu dina neex nag. maa mi na xale yi jënd lèvre rose bi. xanaa dañoo war a jënd nag. xale yi nañ jënd lèvre rose bi vite fait fiable rapide et de très bon prix. waaw yaa ci mën foofu sama waa ji. yéen ñi may woo daa WhatsApp boo leen ma jotul rek bu ma paree bàyyi leen ma message bu ma paree tontu leen. Bambi ko tal numéro commercial nag. am naa commercial mais amul WhatsApp. mu toll ko yéen commerce ba cax ngay dem sooy bu may la téléphone 35000. man sama ñaar téléphone 35000 yëpp sooy boo ma ko may fayu ma dërëm. doo ko wax mu may ma téléphone nag. doo fa demee mu may la. faak ko ci Serigne Saliou rek borom njurul ak njàpp nan la gën a ndoogaan daara njurul borom mën nga jaxay ka dafa doon dëggaloo yi. ni ko doyloo Serigne Saliou tawloo Serigne Saliou luy problème bi. ni ko réew mi yaa jàpp borom xaaral ba sama sotting bi génn. yaa jaar de di ngeen yëngal dëkk bi. barke borom Tuubaa dëkk bi yëngu na ba pare. prix 5000 la associé 5000. associé jëndal seen caali jëmma seen bërëma coloroog penn ma ca saatuma di naaram mbaay. yaa meer maa ngi nii. Bambi wax xanaa loolu ma sa débloqué lan la def du ma ko débloqué Adji Mass. Adji Mass ND mi moom dimbali ko nga débloqué ko nag. lu ma def. baal ko rek may ko dernière chance am. mooy may wax yu rëy. marakata moom day jël sama gémmiñ gi dugal ko Bambi jël sama gémmiñ gi def ci micro boo xam ne damay xool vidéo bi di jooy marakataay doo mara. ak yàlla. xale nee nañ vidéo su ñu ngi xaar shooting bi. waaye man bu ñu jëndul lèvre rose ama ci importance kon dara seen dara safuma. prix bi 5000 la 5000 gaam yéen tamit jënd leen au moins 10 gaam nag ma wàcc. man tamit wax fa dëgg yàlla. jëndal. allo. waaw. ça va. waaw.